la Cheikh Alassane Sène seen doom seen xarit seen soppe seen rakk seen mag nekkoon tête de liste coalition naataange askan wi maa ngi ñëw di sant d'abord ñu votel ñëpp ëpp ngeen 25000 votel ñu mu nekk lu rëy ci ñun ndax benn sénégalais bu ne rek bu jël jéego jëm ca yow rëy na rëy boo xamante ne mi ngi mel ni luy finde 1 million de sénégalais yu ñëwoon ci yow moo tax ma sant leen bu wér a wér bu amul àpp ba ca topp mbokk yi mooy féliciter toute cette opposition bi nga xam ne moo engagé ce grand combat tey jii li xew ci réew mi lu exceptionnel la waaye li may woote mooy woo toute l'opposition sénégalaise ñu àndandoo bañ li nga xamante ne xew na ci réew mi mooy la confiscation de la volonté populaire lii mooy dëgg Sénégal gii ñu nekk leer na tey ji kenn dootu fi waxati waxu 3e mandat loolu leer na mais ba ca topp mooy cette majorité bi nga xamante ne mi ngi ci loxo opposition kenn waru ko kidnapper lii moo waral may tàllal sama loxo toute l'opposition ñu ànd nekk benn say parce que nous sommes une seule famille te famille boobu moo war a incarner cette nouvelle alternance te ñun ñu dajale rek la ñu mën a réaliser ce grand projet bi nga xamante ne espoir bu mat sëkk da cee judd bàyyi ko ci askan wi maa ngi leen di woo kenn ku nekk foo nekk ñu àndandoo ci réaliser ce grand rêve sénégalais mooy fexe ba suñu démocratie noyyi comme ni mu war a noyyee mooy ñu fexe ba suñu ay liberté kenn dootu ko tënk kenn dootu ko tànc te loolu lenn rek moo ko mën a def mooy que cette opposition daje nekk benn say jàkkaarloog ak ce pouvoir finissant pour wan ko ne plus jamais lii xew tey ji di xewaat ci réew mi maa ngi leen sant di leen gërëm asalaamaaleykum